ubbil nga nuy bunti xéewal tey nga bunti lor métti mën nañ wax sax ne xel mi moo dafa demoon ñoom ñii ñoo ko doon gàddu di ko yóbbu bu ne ñàkk ci lu ne teg ci coono bu ne moom Daba Ar mile ak Ndeye Ñilaan ak seen mbooloo mi ñu ko bokkal ak mbooloo mi ñu ko bokkal kooku dëgg-dëgg ñun mënuñ leen a fay mënuñ leen a fay ci zahir mënuñ leen fay ci baatin li ñu sëq ak ñun bëri na rëy na ñu ngi leen di ñaanal yàlla faylante ak yéen. Oustaz Sarr moom xam ngeen ni ma mel ak moom ñoo yaroondoo ca daara ja jàngandoo li ñu teqale woon mooy mu dem bitim réew bàyyi ñu fi bu demee bu ñëwee fekkaat ñu fi muy rafet di rafet bi suñu bis tey jii dafa am gànjaay benn daara bu ñuy wax suñu daara bi ñu jàngee ñun ñëpp dañ fa am lu ñuy wax baytimaal luñ ko tuddee moo ñu mag baytimaal moo ñu mag nga xam ne suñu magu daara yu njëkk ya ñoom ñoo ko tuddee woon baytimaal ajjuma bu nekk rek jumaa ja la ñu dajale ñu jox leen ca ñoom taaliba yu mag ya ñu daje kër ki gën a mag ci taaliba yi gannaaw buñ jullee jumaa fa lañ doon nekk di ataaya di werante ay masala yu xóot maanaam tisbaar gannaaw jumaa ba timis ci werante ay masala lañ doon nekk bu beneen ajjuma bu ñëwee ku nekk la nga am ci téere ci masala mi nga indi ko ne gis ngeen masala maa ngi nii te loolu moo ñu mag bi ñu demee ba tasaaroo nag ku nekk dem terewul ku ñëwit ajjuma bu la fekkee ci tund woowule da ngay dem baytimaal ñu dem baytimaal mu jógee fi mu jógee moom Sarr ma jógee fi ma jógee ñu dajewaat baytimaal fekk nag gisoon nañu gisee boobu nag jàngale rek laa gëm te jàngale rek tamit laa munoon ñoom ñu seede ne man ku munoon a jàngale laa mu ne ma looy def fii ma ne ko maa ngi fi rek mu ne ma ñëwal Dakar moom Sarr mu ne ma ñëwal Dakar boobu mu ngi fi yor benn école excellent bu ñuy wax Mishkat fii nii ci gannaaw Arafat bi ñu defee noonu ñu ñëw mu ne ma Dakar da nga ñëw rek toog wax dëgg yàlla mu jàpp ci bu baax a baax ci fànn yëpp ma ñëw toog ñuy xaar rek waaw ba imam ñaabali dama bëgg a nettali histoire bu ndaw rek soxla ku ko jàngaleel ci këram boobu Njaay Soose moo fa nekkoon gannaaw ba mu fa jógee muy wër ba yegg ci Mishkat mu ne ma kon yàlla ñëw na ngeen mu boole ma ak moom ci lañ ñëwee fii HLM Grand Yoff 1989 après tout juste événement naar yi bi may ñëw yaa ngi romb affaire naar yi di tasaaroo ci mbedd mi diggante Kaolack ba Dakar foo romb rek yaa ngi gis affaire naar yi événement naar yi la woon jamono yooyu la événement naar yi xewoon ci jamono boobu lañ fi ñëwoon 89 la tout juste rek après événement yi biñ ñëwee ñu nekk ca daara ja di jàngale di fi xew yëpp xew fi duñ ko mën a tënk ba sunu bisu tey jii nii lépp rek ñu ngi koy sant yàlla lépp di rafet ñu yëg ne delluwuñu gannaaw wax dëgg yàlla delluwuñu gannaaw ñu ngi dem ci kanam moo xam ci lu ñu xam ak lu ñu xamul waaye ñun yëg nañu ñun ñu ngi dem ci kanam delluwuñu gannaaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax damay tënk rek ba loolu nag xew ci HLM Grand Yoff liñ fi def yëpp ak taxawaay yëpp ñu am fi ay kóllëre ak ay nit yu baax a baax jamono bu ne Assane Ngom mii bokk na ci ñi ma fi njëkk a jëflanteel waaw muy sama wóllëre di sama mag di sama lépp ak waa jàkk ji yëpp waaw ak waa jàkk ji yëpp Njaay Soose moom barki dem rek ñu ngi waxtaan moom itamit ci ñi fi njëkk a yàgg la maa ngi moom ñëw fi njëkk a jëflante ci wàllu googule gannaaw Oustaz Sarr ak li fi xew yëpp mënu ma ko nettali pour won leen ne daal bañ fi ñëwee ba léegi mot na fanweeri at ak juróom léegi mot ko ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci seen ndimbal ci seen jàppale ci seen kóllëre yal na yàlla saxal loolu waa jàkka ji du ma leen tudd waaw commissaire Ndiaye a ngi ni le moom su ma soppe la waaw moom nag ku am personnalité la ku weggu la waaye man ak moom am nañ kóllëre guñ séq ak ay jàppalante goo xam ne séq nañ ko mu xam ko ma xam ko ci suuf ci lépp ñu ngi koy gërëm moom tamit ak commandant Touré ak Jaw ak ñi ñëwul ñëpp rek waaw ak fay bii nga xam ne suñu mbokk séeréer bi nga xam ne ku ko gën a miin jàkka ji amut ku takkoo jàkka ji la ku takkoo xadra bi la su ko defee kii nag nga xam ne moom laa dendal moom ak njobootam
muy soxnaam muy ñi ma jàkkaar lool benn kër nii man dama xamul baay ji ak yaay ji ak gone yi ku ci gën a baax laa xamul ñoom dañu baax ba mu jéggi dayoo waaw kii nii ku baax la jëkk soxnaam ku baax la njabootam ku baax lañ moom daal bu fekkoon te ne mën dëkkandoo moom bu ma doon toxu tey ki naroo dëkk ak ñoom jaral na ma jaay leen ko dëkkandoo yu jari jënd lañu ñu baax lañu moom ak soxnaam ak njabootam kenn xamul ku ci gën a baax wax dëgg yàlla ah ak Diallo mi ci suuf moom maa ngi ñëw dama pareegul Diallo tamit ni ma wax ci moom mii loolu lay wax ci moom ak soxnaam ñoom ñëpp kër gi daal macha allah bu dëkkandoo doon jënd kon ñii ñoom mën nañ leen a jënd lu seer a seer ñu ngi leen di gërëm di leen kontaane kii nag mooy Pouy moom tamit ci palaasu Adama la nekk moom mooy chefu atelier boobu la ministre métallique bi nekk foofu moom itamit kër gi la bokk njobootam apprenti mi lu ñu soxla rek mu ne leen bàyyi leen demal defal ko Adama lu Adama soxla rek mu ne leen ay ca def leen loolu bàyyi liggéey bi waaw bokk na ci ñi fi njëkk ñu ngi koy gërëm moom tamit daba yow mënu ma wax ci yow ba mu jeex tabarakallahu ak nag xale yi nga xam ne ñoom lay àndal ñoom oustaz Guèye waaw jaay soo si wax naa ko ak ñëpp rek kenn mënu leen a gërëm ah yëg seegu ma de Saane nag moom mooy goro bi waaw moom mooy goro bi ndax bi nga xamee ne xale bi sëy si na sant Saane dama ko bàyyale waaw xale bi dafa sëy si sant Saane ma bàyyale ko barke dem bi ma waxee ba ma ko waxee ca jàkka ja moom dafa nangu micro bi ne na ñëpp ñëw kooku man may goro bi waaw nee na man may goro bi tamit nangu na ko man xam naa ne nangu na ko moom mi tamit lu nekk la fiy def waaw moom mi lu nekk la fiy yónnee ca takk gaag ci xale bu njëkk baag lépp rek ku am solo la imam ñaabali nag démb laa koy doog a wax xam naa te dama ko doon yërëm rek bañ comme xam naa ne wérut ma ne woon buñ julli see jumaa rek ma wax ko noonu rek daal di koy jéggal xam naa moo tax gisuma ko fi waaye yéegoon na ko démb si jumaa ji la ko doog a yëg nag wax dëgg yàlla ku ñëw gërëm nañ la ku ñëwul it xam nañ ne bëggoon ngaa ñëw ñu ngi lay gërëm suñu mbokk naar yi waaw suñuy soppe lañu ahbabuna ahlu misra waaw suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñu ñu jóge misra dëgg-dëgg ñoom dañ ñoo sopp ñoom i tamit waaw dañ ñoo sopp ñoom it dëgg-dëgg ñuy jëflante ak moom jëflante yu rafet dégg ngeen nee na naa wax arab su ko defee hada ta'muruni an atakallama ma'akum bil arabiyya hakada walakin nashkurukum jayidan wa antum minna wa nahnu minkum aywa ad-daru darukum wal ahlu ahlukum marhaban kon loolu daal ñu ngi ciy kontaan baax a baax di gërëm ñëpp kii nag ki toog nii xale bi mooy Daouda moom saa yu may dem dëkk ba bu ma amee oto moom mooy yóbbu bu ma amul oto moom mooy yóbbu moo ngi nii léegi dëkk ba la dëkk moom Daouda man ni ma dëkkee dëkk ba léegi noonu la fa dëkkee xale yëpp ko xam waa dëkk ba yëpp ko xam ma mbay sama rakk moom du ma wax ci moom waaw ñoom du ma wax ci ñoom jabaram moo uf doom ji waaw jabaru ma mbay mu ngi jóge ba dëkk ba dara taxul mu ñëw lu dul ko rek doomam mooy njëkkali moo tax te xele la moom mu ñëw uufal ko mu ngi nii mooy jabaru ma mbay moom moo uuf tabarakallahu kon daal mënu ma wax lépp ba jeexal ko lu ma waxit naa fàtte moo doo ngi fi suma jarbaat la ñëpp a ngi fi daal ku ñëw kontaan nañu ku ñëwul i tamit jéggal nañu la maire kii famille Jabi waaw muy maire Njongo waaw maire bu baax la waaw man dama koy tuddee umul masakin doomam a ngi nii toog cheikh la waaw ndey ñu laan bi ma doon wax ci moom léegi yegg si na démb ay keesu canette la fi indi te lu ko jiitu soxna Daba Aan indi na fi ceeb ak yeneen mënu ma ko wax looloo gën a néew ci li nga xam ne ñu ngi koy def kontaan rek ci lay waxee ni incha allah ndax dafa mel ni man maa xew la tey kon nag moo tax may bugg a génne tuuti ci sama kontaan rek waaye mënu ma ko génnee lépp soxna si nag Adama moom maa ngi koy gërëm moom tamit wax dëgg yàlla jàppale nañu ci ñu bëri dañu defe ne Imam Mbaye bu mel nii tey dañuy jàpp ne Adama Ndiaye la te man dama jàpp ne moom bu mel nii tey man la kon yàlla moo ñu boole kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax soxna su muñ la soxna su nangu liggéey la soxna su nangu sonn la waaw ku nangu sonn la bu nawetee Adama amul morom mosuma gis ku mel ni moom ci jigéen ju jàmbaare waaw bëgg lu baax ñeme coono bu demee àll ba buñ la ko wonee image bi da nga naan xanaa kii doo Adama
day béy day def fi mu nekk nii am na ñeenti mbaamu gerte yoo xam ne moo ko béyal boppam am nag lu ëpp ñeenti bërigo dugub te moo ko béyal boppam ci àll ba daf may bàyyi fii dem di béyi kooku vraiment mënu ma ko gërëm bare wuñu njaboot waaye li ñu jox am ci njaboot ak suñu sët yi maa ngi ñaanal yàlla barkeel leen ba mu fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp ñun ñëpp ñu fekkee incha allah kontaanee nañ ko bu baax a baax a baax wax mënu ma wax lu bëri waaw waaye daal ah waaw. parce que dina dama fi sori. muñal na ma. metti woon na trop. bu doon beneen góor. mu ne naa uti beneen soxna. am ci wér gi la na naka sunu noonu. mais da daan tëdd sama jox xam ko. mënu ma wax yëpp. moo gën ci góor ñi. kuñ ma indiloon biliyaar nee na kii may nañ la ko jox nañ la sato. may leen doy na néegu ñax bii. moo ma gënal. biliyaar parce que lal mooy àdduna du alal mais sutura ak sak ak mbëggeel ak yërmande mooy sëy te imaam dafa tëdd comme jaam lu mu sot nangu na ko mbalit la uuf na ma uuf samay njaboot uuf na samay mbokk musul onku gis nga day lamb poos bi ba def nii jox ma day lamb ba du am lu mu joxati bismillah mu ne ma aw ma man lu ma la mën a wax lu leen gàtt rek di ko ñaanal jàll marhaba macha allah mat na yëggal dama koy bàyyi yàlla rek yàlla ko Ibrahima woo Sëriñ Mbaye man loolu laay ñaan balaa ma dee Mbaye gisee la ñu waxoon waaw ni ñaa ngi doog a ñëw waaw bismillah waaw kay aywa gannaaw kàddu bi nga xam ne moom la imaam wax man maa ko gën a mun a seede ndax ni mu ko waxee ñoo nekk ay gone ba fii ñu toll ba màgget ba gis suñuy set te mosuñoo teqale ko li Adama wax ci nooyam ak léppam ak nangu oyof man maa ko mun a seede nit la koo xam ne mun na tromper ñu bëri parce que yàlla duñ ko seete ci ay yére yàlla duñ ko seet ci ay sant yàlla ci biir lañ koy seet doomu aadama dafa am ñetti mbir yoo xam ne daf ko war a xàmmee bu jëkk bi mooy li ñuy wax al ismu te mooy bàkkaar fan lay bàyyeekoo ak li ñuy wax az-zanbu bàkkaar la fan lay bàyyeekoo ak li ñuy wax as-sayyi'a bàkkaar la fan lay bàyyeekoo bu ñu demee ci alquran danañu gis ne li ñuy wax ismu ci xol lay nekk moo tax bàkkaar la boo xam ne yàlla du ko bale fokk nga setal xol bi fokk xol bi set nga xam ne doo ci jàpp dara ci sa xol su ko defee kooku la ñuy wax li ñuy wax ixlaas tuubam mooy ixlaas xam naa Ibrahima Mbaye xam boo xam ne bu ñëwee bu waxoo danaa xam ndax lii moo ko wax wala waxu ko ndax xam naa ko bu baax a baax a baax xol bi dara nekku ci amul kenn ku mu yéene lu bon xolam set na set boo xam ne man xam naa ko ñemewul ay bëggu ko du ko wax waxam yëpp mooy siisi kooku yéen ñëpp xam ngeen ko amul lu muy bañ ak lu muy ko loo siisi kooku ci xol bi la kooku bu la yàlla musalee ba nga mucc ci loolu yow sowe nga parce que bàkkaar la boo xam ne yàlla du ko bale ba ca des mooy azanbu kooku mooy ban bàkkaar mooy bàkkaar bi nga xam ne xam nga xil ne lii yàlla lii la wax nga def safaan ba kooku yàlla da koy bale moo tax inna allaha yaxfiru zunuba jamian heure boo delsee rek ci bàkkaar boobu mu baal la ko boo delsee rek mu baal la ko ba ca des nag mooy as-sayyi'a ñaaw teef mooy tooñ àq kooku yàlla
du ko bale diggante yow la ak nit ki ñu ko seqal ku ci mucc nag mucc nga macha allah parce que yawmal qiyaam moo ñu fa yàggal problème yi suñ diggante moom nag xam naa ne amalul kenn problème amoon nañ fi benn xarit boo xam ne ñu doon ko wax Aline Touré waaw Aline Touré yàlla na ko yàlla nit la woon koo xam ne li ñuy wax naan innal asafira ala askaliha taqa waxam yëpp baal leen ñu ak de baal leen ñu ak ba bii muy génn àdduna loolu lay wax te ñoom ñaar comme mburoog soow kon loolu li muy tekki mooy kooku itam ni mu ko doon dawe noonu la koy dawe kon tagg mun tawee su baax munuma koo seede ndax maay moom muy man mais xam naa ne ku baax la macha allah macha allah macha allah jotaay bi xamuñu Mouhamed yàlla def na moo tax mu wax ndax mbooloo bu ñuy ñëw dafa am lu ñuy indi dafa am lu tax ñuy ñëw am na ñoo xam ne li leen yëkkati mooy Ibrahima Mbaye bu doon Mohamed lu ñu ñëw am na ñoo xam ne li leen yëkkati mooy Adama soxnaam loolu njaboot bi lu ñu war a xam la li ci seen devoir nag mooy ñu fexe ba ñi nga xam ne seen i wayjur am nañ leen ñu jàpp leen te dootu leen ñàkk maa ngi jégalu ak macha allah di balu ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa li ma dégg ñu wax ci jumaa ji daal li ma dégg ñu wax ci jumaa ji téere la muy Mame Mbaye mii li may dégg ñu wax ci jumaa ji man de sama damay jàng la nga may jàngal man li ma dégg nga wax ci jumaa ji da nga may jàngal macha allah yal na xam-xam boobu yokku nag yal na ko yàlla yokku te nga fekkee ko te tal ko li ngay wax ci jumaa ji daal man sama àlloo la dama ciy jàng man jërëjëf yàlla na ko yàlla yokku amiin ndax kat nee nañ bu ngeen di def leen te lu baax ba bés ñëw da ngeen koy wax bu kenn yàkkamti yiw loo nga fi nekk jërë ngeen jëf jërëjëf macha allah macha allah si imaam looloo nekk si moom te dañu nit ki bu fekkee da nga wax baaxam da nga naan kañ nga ko xam si maandu tey nga ni bi ma ko xamee ba léegi mbaax laa ko xamee man moom yàlla dafa def bi ma jugee Ndar ñëw fii moom la ma yàlla booleel ok baax na ndaxte sama waajur da daan wax naan heure boo ñëwee si dëkk seetal ñi nga xam ne ñooy sa nawle nga ànd ak ñoom ma jéggi télé bi wax ko sama mag mu ni ma Imam Mbaye moomu de sa ñaari rakk yu jigéen yëpp moom moo leen mayee fii te boobu ñëwagoo woon Dakar ma jéggi télé bi ñëw si këram fekk kam mu ni ma de ñi ngi séntu weeru koor bi fii ak ginnaaw suba bu ñëwee am na tafsir bu ñuy def fii te incha allahu rabbi tafsiru taalibe la loolu tabe la si daraja ndaxte xam nañ si dara ñu ñëw nag fekk ka fi depuis booba ak léegi sa bis ba la présenté ni kii Oustaz Gueye ma nga jóge Ndar bindkat la seede si ñun itam te loolu yëpp mbaaxam moom moo tax nit ku baax la ndaxte ñun taalibe yi de sant nañu yàlla bu baax toujours ma wax ko ndaxte mooy suñu isnaat mooy suñu wéeruwaay ndaxte boo ñëwee ñu yaatal la loolu yombul man de bi ma fi ñëwee ba léegi awma benn tumuranke ndax Imam Mbaye mii ñu nu booleel chaque vendredi fii laay lekkee si moom internet bi sax bu ma si duggee parfois di ñeb-ñebi moom mooy ñëw ni Oustaz Gueye jël parole jox ma ko ak yeneen ak yeneen kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm rawatina xaritam bi mu wax muy Oustaz Sarr moom jóge fi moom itam nit ñu baax lañu rawatina cité bi itam rawatina cité bi man bu ma waxee ma ne Ndar laa dëkk waaye sañ naa ni aselem Grand Yoff laa dëkk ndaxte suñu lépp fii la imaam sant nan la bu baax gërëm nan la nit ku tabele si daraja imaam nit ku baax la nit ku yéwén la sant nan ko bu baax di sant itam frère am bi di Mambay Mambay itam ñoo bokkoon benn kër dend benn néeg bokk suñu lépp chaque jour Gueye loolu sant yàlla la sant nañ leen bu baax di leen gërëm cité bi ñu baax ngeen waaw yéen ñu baax ngeen yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla taxaw si barke alxuraan Daawda mi itam di sëfëram yàlla boole leen ñoom ñaar nit ku dëggu la ndaxte nit mën nay wax dëgg ba pare te fekk dëgguwul mais nit ku dëggu la man loolu laa ko jàppee imaam ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ak ñoom Baye Zal ak ñëpp kon yokk nañu yëpp surtout moom mi njëkk wax daf maa tudd rek ci imaam yi waaye moo ma gën a baax nag moo ma gën a baax maa ngi ñaanal rek bébé bi yal na ko yàlla dundal jàmm barkal
yàlla oyofal dundam ci ñaar waajuram yow mii maam yàlla ñu fekkee ay njërëm ci barka alquran xam naa imaam ñaabal bu fi nekkoon dina jël kaddo waaye boo gis mag jël kaddo comme yàlla def na moom ñëwul waaye ak yeneen imaam yi yëpp maa ngi lay wax seen tuur ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal gudd fan ak wér ci barka alquran ci daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kontaan nga man ñun ñëpp ñoo kontaan ñun ñëpp ñoo gën a kontaan kontaan naa ñu fi teew yëpp waa jumaa ji macha allah tabaaraka sambaaxaay la jërëjëf si salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf macha allah moo ko jur moom mooy magu Mouhamed mi di tudd moom am na mag ku jigéen su ma soxna sos ñuy wax Xadi Njaay yàlla moo dogal ñu teqali ko mais amoon na ak ñoom ñaari njaboot muy magam di faaloo ak moom mii di Pape Malick ñu tudde ko sunu papa Mouhamed nag moom la kii jur waaw Mouhamed moom la kii jur kii laa mujj nekkal gannaaw gi xam nga àddina noonu la ànd ak teqali ko leen day am waaye taxul dara yàqu gis naa ne ñoom ñaar mag ak rakk lañ bokkuñu yaay waaye ñu ngi collaboranté parce que man waxuma ko tudd gi kon nag Mouhamed moo ko wax waaw kon Mouhamed moo ko wax tabarakallah kon loolu ñu ngi koy rafet bu baax a baax a baax kon defe naa bu kàddu yi motee ñu jublu ci rek parce que lii rek la. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. yàlla dafa def sutura. bi may xam mbay. yàgg na. moo tax ñu ngi dëkk si. maa ngi dëkk ci gannaaw booru gannaaw nii waaw kër ki ñoom kii waaw fa la dëkk yàlla def sutura may dox ñuy dox di dox ba un jour ma leen di waxtaan ak sama grand frère muy am Sata Fall ñu waxtaan mu ne ma kan mooy seen imam ma ne ko imam Mbay mu ne ma imam Mbay ku ko jàngal ma ne ko def naa ne kuñ naan daal Babacar Ndiaye Gandiaye mun na ma daay kooku sama bàyyi ko jàngal sëñ Sey Batu Fall ma bàyyi Sey Batu Fall ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma boo da di ko Imam Mbay day ne ko dénk naa la Assane Ngom lay dëgg la Mbay la oo si boppam ne ko dénk naa la Assane Ngom Assane Ngom yow jàppal ma Mbay sa laa jàppe Mbay ba léegi sa laa jàppe Mbay ndax suma mag bu ma waxee ne ma jàppal diw te muy kilifa et puis papaam jàngal Mbay kii jàngal Mbay mu jàngal ko vraiment man dama koy jàpp man loolu moo tax ma jàpp Mbay ba ma nekkee Mbay ba léegi nag ça fait des années et des années waaw ay ati la waaw boobu nag Mbay ngi dëkk fële ñu ko waaw loolu rek laa ci amoon loolu may sant yàlla may sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaan yàlla na kànd gi yàgg yàlla na kànd gi yàgg ci urmati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man jàpp li ma xalaat wax dëgg yàlla baaxam ak oyofam comme ni ma koy waxee moo sayeer sa mag laay wax dama mën nañoo lakk nit ay wàllu yu leen yoo xamante parce que sayeer dañoo mës di waxtaan muy wax moo li muy muñ jàpp na ñàkk fay dara ma ne ko sëriñ bi li ngay muñ mooy li mat a muñ dama ko mënut bëgg naa ko waaye li nga def ni mooy jikoy sang nit def la lu naqari nga mën koo faj muñ ko te du ko xam ci yow loolu ak baax fa la yem wala man nag boo ma defante ji lu ma naqari bala maa am jàmm dama koo faj loolu du baax dinaa ko man li nga nekk mënuma ko waaye mooy li gën te it ci nga war a nekk te imam bi ci loolu la nekk man toujours moo wax ne imam mën naa lakk nit ba daay parce que lu baax daal ñoru loo ko waxit ma ànd ak yow nit la koo xamante ne bi yàlla wax dëgg yàlla ba ma xamee ba tey man géej moom ci lu may ànd ak moom lépp wax dëgg yàlla daal ñu ngi koy sant jërëjëf masha Allah jërëjëf walay dëgg la ubbil nga nuy bunti xéewal tey nga bunti lor Imam Ibrahima Mbay la ko tuddee papaam la ko tuddee daal maanaam yàlla na fi yàlla def mag waaw yàlla na fi yàlla def mag maa ngi gis ne géey yegg si na léegi bi ñuy waxtaan yegg si nekk foon waaye moom it ci ñu baax ñi la bokk waaw géey bi mu jógee Màkka atam ñëw suba ñëw teel fekk ma jàkka ja man rek mu jógee aéroport rek wàcc këram ñëw julli si fajar te Màkka la jóge woon ñëw fekk ma fa mu ne ma déwén booy dem Màkka maa ngi la dencal 500,000 déwén booy dem te man xaw ma ndax dinaa dem déwénam déet mu ne ma déwén booy dem Màkka 500,000 maa ngi la ko garder pour nga dollee ko paas te man waajuma dem Màkka waaw ñu dem ñu jamono di dox ba Màkka jot te man dew ma Màkka ma ne ko sëñ bi dew ma Màkka de waaw mu ne ma ba léegi 500,000 bi yàkka moom ma ne kon nag dencal ma ko foofu weer bu nekk rek jox ma nangam ma fayee ko location waaw yóbbu ma Màkka mais ay mois mu fayee ma ko location te nag am na tiyaa bay ku yóbbu nit Màkka
parce que yàlla dafay fay yéene innamal a'maalu bi niyaat yàlla neen jëf yi ci yéene yi la aju moom jox na ma 500000 yéene ma ko ma demee ko Makka ma fayee ko location waaye moom yàlla bindal na ko te bay ku yóbbu di Makka waaw ku baax la moom it ci waa jàkka ji ku ci gën a baax la ndax du manqué jàkka ji rawatina fajar dafa am saar yu ko neex maa ngi koy wax keroog rek këram dafa am saar yu ko neex yoo xam ne saa yu moo ko jàngee fajar dafa may ñëw ne saar boobu dafa ma neex waaw mu ne ma saar boobu neex na ma lool bu ma sañ nga ma koy ñamal léeg-léeg waaw man tamit léeg-léeg ma ñamal ko waaye bu ma ko ñamalee damay am dépense ba dama mujj ne man mbaa du dépense bi rek laa ci amati sax far ma ne dama ne est-ce que am naa ci yàlla sax ah bu ma xawee manqué dépense rek dama naan tey da xaaral ma yëngal géy ma jàng saar bi rek pour am dépense waaye boobu dépense rek laa ci am defe naa ah waaye am naa ci dépense am naa ci yàlla comme tabaski la am yàlla am ndawal waaw ku baax la moom it bu fi nekkoon bi may wax dinaa waxaale loolu ak leneen ak leneen ak leneen beneen yoon mu ne ma saar boobu neex na ma waaye bi nga jàng tey it neex na ma ne kon yow alxuraan la neex rek du saar la neex mais alxuraan moo la neex moom it yàlla fay ko incha allah. seede nit yomb na waaye loo gis mënu nga ko seede loolu nga te na nga seede li nga xam la yàlla wax loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon kaddu gi nga xam ne moom nga fi wax ak keneen loolu la wax maasaale ne jullit yi fi nekk yëpp gune gii yàlla nañ fekkee njëriñam yàlla mën na ko am na ko yal na ko yàlla def te yàlla yombalal baay ji lu muy dundalee ndey ji ak nu muy dëkkalee ndey ji ak nu muy dundalee gune gii ci barki ñàkk baakaaram bi nga xam ne foofu la toll yal nañu yàlla maasaale ñun ñëpp yàlla fanku suñu baakaar yàlla fanku suñu métit yàlla fanku suñu jafe-jafe yàlla baawaan fii jàmm ci Sénégal bi daal ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ñaan waaw fatiha salaatu fatiha wa salaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. waaw dafa mel ni am na ñoo xamee ne li ma waxoon ci jumaa ji démb doon ko café defe naa dafa moo leen téye defe naa parce que Bilal Ndiaye bi ñu jullee jumaa dafa ne Imam Mbaye mu ngi leen di yëgal ngénteem dafay tudd ëllëg ma ne ko déet damay bañ mu laax yi manqué parce que jumaa ji yëpp bu ñëwee moom laax yi dootul motati dama defe ne ñenn ñi moo leen téye ba ñëwuñu waaye laax yi mbot na laax yi mbot na sax dama doon fo rek tuuti ngi sama wet moom moo tax waaw de am na ñoo xam ne loolu leen tere ñëw mais laax yi mbot na sëkk oui oui waaw non dama doon kaf rek dama ne dégg Bilal laax yi du mot Bilal gisuma ko moo tax loolu ñëwul ubbil nga nuy bunti xéewal tey nga bunti lor ubbil nga nuy bunti xéewal tey nga bunti lor magal gi desam la safar gi ndegteem la cant gi mak yaay borome Xaadim Sëriñ Tuuba ngir ku ko am sant war na la nañu ko way ak di ko kañ Ahmadu kenn la
barkeb sëriñ waay loolu dëgg la kii soori safar la ànd ak waa ahlu badar Ahmadu moo góore ki moo sagar safar sëriñ Tuubaay borom nangul na ma nangul na jëkkëram te buñ koy takk xamul jëkkëram xamaalu Adama Ndiaye nangu rek ma ñëw si bëye bi xale bu ndaw lañ koy ni boobu amul ween on cool surtout imam mii bu ne salaamaaleykum Fatima bàyyi na lu muy def lépp ëmb na bu muy wusin mooy togg mooy fóot mooy def lu ne ak kii yàlla laa koy bàyyi yal na ko yàlla doomam bi yóbbu ko màkk la mu bëgg ci néegu siyam bi yal na ko yàlla defal lu mu séddale sama xol bi yal na ko yàlla séddal dafa nangu te muñ am na yar am na teggin rëcc ma ko waxuma loolu te jul waxtu du taxawal ni da ngay taxaw ni waxtu du ko raw waaw loolu ma ci gën a neex waaw taxawal ni taxawal tournel waaw wax li ngay wax ni dëgg la mais waxtu du ko raw moom mu ci gën a neex Macha Allah. moom moo ñuy fàttali mooy lal basang yi Macha Allah. waaw rawatina weeru koor Macha Allah. waaw wala macha Allah sant yàlla amiin man njaboot nangul kër gi xaarul kenn nangu na koy def ku nangu na nangu joxe leen day toog di pare di raxas xaar du ma naqe sax dèjà ci tam du am dërëm mu jël lu mu war a lekk mu jox ko mu xaar wallaahi asabati laa ilaaha illallaah xale bi soog boobu amul lu mu sol sax mu ne garaaw yéen sa soxla ko lépp lu ma nekk ama jëgal mu ne yaay bàyyi ko denc la xaay wallaahi asabati yàlla ko yàlla fay yàlla sa dolam yàlla na solom ne digalaat ma bay tagga sa jabar boo ko taggoon daf ma gis kii dafa baax Fatima moom dëgg baax la Fatima ku baax la dafa yëg nit damay nekk fenn sax kii sax may ñëw rek mu ne mu tibbal ma sax añ ne ma ak añal ku baax la moom dafa yëg nit saa yi ma ñëwee daal gis naa ni muy taxawal te ni muy taxawal ni may taxawal noonu ñëpp lay taxawal ñëpp vraiment yéen ñu koy ñaanal yàlla may ko fi njaboot bu barke comme ni ko kii waxee comme di ko yóbbu Màkka nga mën a yàlla